noo ko dundee bi cas bi nag dafa xaw a critique waa am na élément est-ce que duñ dem xool élément ba ñëw suñu doog koo gën a tooj topp andi ñu élément bi ñu ñëwaat. jeudi 21 mars 2024 maa ngi toog sama kër di togg ndogu ma jékki-jékki ñu woo ma téléphone ne ma àndal ak dal Alioune Ndoye dañ ko dóor bal ma ne ko fan mu ne ma si dënn ma ne ko si dënn kon de dee na noonu laa génnee jël taxi. moo waral ñu tiire ko bal. affaire terrain football bi nekk école Médine Maracana xale yi dañu judd ñëw fekk ko fi ñoom tamit di fa footballee waaw ñu xëy ne dañoo tëj terrain bi léegi ñoom ñu dem fa di revendiquer lu tax ñu tëj ko waruñu ko tëj parce que ñoom si la ñuy football ñi naan dañ ko jaay ñi naan nangam ñoom ñu dem di revendiquer tuuti ñu génn tiire lacrymogène ba yàgg ñu génn ay balu fetal tiire ko seen kaw ñeent ñi si tànk lañ leen tiire dégg naa moom ñu tiire ko ci dënn waaw ki ko tiire nag da ko bëggoon a rey moom xam na ki ko tiire mu doon lu metti situation bu méttee métti jeudi boobu lu ñu dund yàlla buñ ko dundati ci àddina Alioune Ndoye mu ngi biir réanimation mu métti lool mais dañu muñ boole gëm yàlla ak muñ man nii laa toogee ba bët set lu ma mësul dal nelawuma benn yoon damay xool nii ba bët set man ak sama rak bàjjanam dem na ñibbi mais bi muy ñibbi sax boobu nekkatul parce que choc bi jàpp na ko ak métit bi parce que dañ ko génnee di ko yóbbu pour ñu defal ko scanner pour xool fan la bal bi nekk moment yooyu la ko xale yi gis nag di rey seen bopp xam nga kenn mënul téye kenn parce que métti na hôpital Fann la nekkoon am na réanimation 9 jours génn am 2 jours ci kaw le 31 ñu ne ma da ngeen di ñibbi ma ne waa ñibbi bal bi nag ñu ne ma na dem chaque 2 jours day ñëw rendez-vous mais vendredi passé bii rek dafa sonnaat ba man ma jaaxle lool ma woo ñi ko heureusement ñi ko recevoir woon ñoom la fa fekk bi ma wootee ñu génn ñu ne ma lan la ma ne xool leen état bi mel ma ne ko lii lan la lu tax mu melaat nii mu ne ma ñu ngi koy xool entre temps demal utal ko lu mu lekk parce que des fois da ngay ñëw ñu ne analyse am na analyse yoo xam ne boo koy def doo lekk moo tax dama naan ko comme fajar gi la ñuy jóg ñëw bu ñu ñëwee bu fekkee deful analyse mu lekk bu defee analyse ba pare mu lekk léegi nag bi mu ñëwee la après si lañ ma bindalaat analyse ordonnance ak rajo bi ñu xool ndax anémie wul mais dafa anémie woon ndekete parce que xam naa li mu perte ci sang dafa bari. léegi ba léegi bal bi mu ngi ci ba léegi bal baa ngi ci moom. mbir mi Médina la xewee ana maire bu Médina Bamba Fall est-ce que bind ngeen ko wala moom yëg na li nga xam ne moom moo fa xew bien vrai que ne moom mooy maire. Bamba Fall ndax bind nañ ko man duma ko bind sa gox lu fa xew di doon bakken question de vie ou de mort waroo xaar ku la bind parce que mooy maire Médina su problème bu mel nii amee ci Médina bu fekkee loxoom nekkul sa biir war na see mën a taxaw te lii ma gis Médina diggante mars daaw ak mars ren ji musu fi am surtout que nag papam ci moom lay liggéeyee de ñoom yëg nañ ko c'est que dafa siiwul tasaaroowul. lan nga jàpp ne moom moo waral nëpp-nëppal gi am ci sa mbiru doom. gaa man nee naa leen ku nëpp-nëppal yow la mais man duma ko nëpp-nëppal parce que xaw ma fan lay mujjee parce que chaque jour mu ngi souffrir démb ci guddi moo si mujjee kenn fekkuma seede kenn bu dulee samay mbokk yi ma bokkal man ak sama ñi ma bokkal ndey ak baay wallaahi gisuma keneen gisuma benn autorité gisuma kenn. di wax soxna si rek yal na ko yàlla dolli xolum muñ ajaratu baay mu nekk loo xam ne métti na trop keneen ku mu nekkoon wala ku mu nekk sa mbokk tamit di nga ko naqarlu ndax nag ab bal lañ ko dóor depuis lors fu mu dem ci hôpital bu war a def opération du mu ko def ndax nag nee nañ bal bi dafay dox ci yaram bi foog mu tax ñu doo ko mën a opéré mu nekk loo xam ne métti na métti ba foo ko natt rek wees na fa mu ngi xewee nag goxu Bamba Fall te ba léegi génn gisuñu mu génn wax oui sama yaram baa ngi daw métti na massa ñu ngi massawu yaayam d'abord di wax xale bi aussi yal na ko yàlla yëkkati ci barakata rasulullah bu ko daara jot man bal bu war a dox ci yaram moom xale bi nu mu ko war a dundee parce que ci déglu naa interview bi gis naa ko tamit vidéo bi ci internet bi nee na dem na hôpital après nekk urgence 9 jours après génnaat après demaat après vendredi mu sonnaat te affaire bi tamit dafa yàgg xam naa dafa sonn fipp moo tax mu daal di ñëw tàllal micro fii ci solution nga xam ne ku bëgg lu leer rek fii nga koy amee tubaarkàlla macha allah donc man may blâmer Bamba Fall xam nga Bamba moom li mu perte ta fay tëdd dina loo xam naa moo tax parce que moom tamit ba léegi ni mooy maire Médina donc la moindre des choses lu mel ni bu xewee ci sa gox da ngay génn nga massawu parent bi massawu xale bi saafonteeg ñoom doo ko xam na fu dëgg nekkee bu ko defee nag yoon daal def liggéeyam parce que kenn newu ko kaay atte parce que du juge du magistrat du policier du commandant policiers yi nañ gérer seen liggéey ndax may ciy nuyu au passage Pikine gii keroog bi ñu reyee xale bi noonu ci biir néeg ba ca affaire u yamba jaag yooyu mais jàpp nañ policiers yi non ba kenn benn policier bi dañ koo bàyyi parce que kenn ci xale yi moo ne bi ñuy dóor kii fekkewu kon léegi technologie avancé na xale yi da ngay wax ak yow ñu lay caméra nii di am sa image live and direct parce que déglu naa ci interview maire bi nee na ki tiire doomam gis na ko xam na ko
donc loolu yomb naa enquête na porter plainte dem jël avocat am tey Bamba Fall moo ko waroon jëlal avocat parce que xale bi doomi Médina la terrain baa ngi ci koñ bi terrain koñ bu nekk quartier bu nekk day am terrain de football am terrain sport tey jardin public yaa ngi ni ñu koy réfectionné waat ba mu rafet di ci def ay fleurs def ci ay jardinage pour nit ñi toog féexlu moo gën nit ñi di génn ñu leen agressé de wala ñu lay ramasse mais boo amee ci sa koñ loo xam ne luxe na sa maire defal na la ko boo fa jógee tamit muy maire ak di état lépp continuité la xale dañu am fu ñu yaataa yumbee am fu ñu defee sport ndax nga xëy rek di dox sax sport la waxuma laa nga am foo xamante nag xaw ma yow Bamba yaa moom terrain ba xaw ma moomoo ko xaw ma ko yaa ko tabax foo ko fekk quel que soit alpha da nga war a génn nga wax masawu ndaw si bu ñu paree yoon def liggéeyam xam fan la dëgg gi féete te gis nga policiers yéen tamit maa ngi leen di wax bàyyi leen ñoxor ñàpp ngeen tiire bàyyi leen ñoxor ñëpp ngeen dóor bàyyi leen loolu xale yi dañoo wow bët léegi ragalatuñ alkaati ragalatuñ policier parce que ni muy demee moo tax xale yi wow bët xale yi ñeme sànq lu émission sujet sànq bi marché Dior heure bi daaw rek foofu laa taxaw di jënd ambulant yi bi ñu leen di dàq heure bii la woon événement la ñuy bañ mais dañ doon xeex ak policier di sànni lacrymogène gis nga sama jaaykati jën bi fi ma toog lacrymogène bi si tànkam la ko dal keroog dama daw ba bàyyi fa sama jën ak sama xaalis bu ñu naxante ñoom tamit nañ xam ne ay doomi aadama ngeen da ngeen a am ndey am baay seen tenue yi ñoo tax ñu respecté leen bu ngeen solu tenue man ku ma ci poñe mënoo ma nañ waxante dëgg modéré leen seen yëf ngeen respecté xale yi tamit xam ne ñun ñëpp ay citoyen lañ ci réew mi ay doomi réew mi lañ ay doomi jullit lañ ay famille lañ ku ci amul mag am nga ci rak ndax lii li ko dal sonn na métti na yal na ko yàlla génneel bal buy dox ci yaram nag loolu moom xamu nu mu war a demee métti na docteur yi tam du ngeen génneel lii xool ko luy daw kay ngeen di dugal booy bi di génne dugg te leen xale bi génne bal bi bu fekkee ne mënul loolu kenn jël ko en charge ñu yóbbu ko évacuer génne ko parce que bal ci yaram moom mun ta xanaa taab sax boo ko amee doo na la wala bañ buy métti da ngay juut duuti ba def aussi est-ce que mbiru hôpital la parce que bal buy dox si yaram aussi bu nekkul mbiru hôpital ñu dem woo oustaz rek maama na ngi ni toog xool dañ newoon dem xool ci maama ni ba xam Assane noo ko gisee waaw daanaka maam Bam bi wax na lépp bu dee si côté Bamba Fall mi yilif Médina bu dee si côté yoon lu tax ñuy tiire bi loolu lépp wax na ko bu dee daal li si des daal mooy ñu jàppale ko na ko autorités yi jàppee ndax ak famille am li ñu yoroon lépp def nañ ko ci moo xam baayam moo xam yaayam dem nañ ba bu ñu leen bindalee sax pour ñu jënd ordonnance booba day jafe te hôpital yi moom saa boo ñëwee ñu bind dama jënd ordonnance bi nay naan lii lu mu mën di naan nag xaj na dana yaakaar ne bu naanee bu fekkoon dafa tëdd fenn mën nay naan dara ba mu nëpp wala mu naan dara mu génn mais loo xamante ni xaj na fi ñu ko dóoree moo tax mu mën a dox mu mën a circuler ak ñi nga xam ne dammoon nañ leen ceeg ñeneen ak ñeneen ndax du moom dong moom da see gën a mettale mais nee nañ xale yu bare gaañu nañ ci kon nag ni ko Bam bi waxee rek daanaka daal mooy lépp ñu ngi leen di massawu daal di wax autorité yi nañ ko jàppale bu mënee dem sax bitim réew mu dem bitim réew daal ñu ngi koy ñaanal baax yàlla wéral ko oustaz waaw soxna Didi mu ngi noonu rek bokk na ci li nga xamante ni dëgg-dëgg war nañ cee veiller bu baax ndax boo waxee réew li bokk na ci li ñu njëkk xalaat mooy sécurité lu am solo la beneen mooy éducation yar waaye bi ëpp doole mooy santé gis nga Didi boo wérul sa xel ci beneen monde ngay ne ku tawat sa xel ci beneen monde ngay ne beneen dimension beneen vie xam nga bal boo xam ni dóor nañ ko Bam bi mi ngi wax sànq kan moo dóor ñu ne ay policier bal bi mi ngi daw ci biir xale bi yaay ji du nelaw sa doom nga li gën a metti ci àdduna Didi mooy nga tiim koo xam ne leeru la ndax day dund tey wala day dee nga bëgg a dëkk kooku loolu metti la lu ko gën a metti amul li am solo mooy nit bu tollee ci metti dañ koy masawu wax nga wasaan bu dee Bamba Fall moom foofu la dëkk di maire ba war na ci moom mu dem fa daal di koy masawu yàqul dara waaw xam nga yooyu mu dem fa ziyaar leen day dalal nit di nga toll fa gis nga baata ngi fajul feebar massa fajul feebar waaye day dalal yaram yaa ngi dégg fajul feebar mais day dalal yaram beneen mooy état bu ñu ci amee doole pour dimbali xale bi dañ ko dimbali parce que enquête boo xam ne kenn xamagul nag fu mu lan la li gën a doy waar mooy ngay wax ci wax loo xam ni Moodu leeragul a ndax affaire bi ci police la jóge est-ce que waa police ñëw dóor ndax bal bi fan la jóge dañoo jàkkaarloo ak ñoom mu ngoog yooyu xam nga dafa jaral lijjanti Assane mais yooyu yëpp nag Assane daa jaral lijjanti ak lu ci mën a xew booy moom ci fi mu nekk dans le coma la nekk mi ngi ci problème bu métti guddi gu bët setagul yàlla defal ko jàmm
yàlla ko yàlla saafara yàlla ko yàlla sàmm yàlla na wér ak jàmm bay nettali sax lii waaw loolu rek laa ci amoon kàddu. Alaaji Modou. waaw mbir mu métti la de man maa ngi masawu famille bi ndeysaan maa ngi leen masawu baax a baax ndax dafa métti bon man maîtrise ma trop nag histoire bi mais damay wax rek par rapport ak ni ñu waxtaanee ci plateau bi bon responsabilité maire bi ak yeneen responsable mais man damay wax li yëpp sous développement rek moo koy andi yow naka la nit ñi jamee ko bal fetal nga ñëw ci hôpital bi yow docteur bi nga xool ko bàyyi fi nga ne bal bi day daw ci yaram bi ana xale bi ngi seen kër bal mu nga hôpital day dem rendez-vous ñi boo amoon ci tubaab bi du génn ci hôpital bi da génnewuñu bal bi waaw Assane yaramu doomu aadama du tali ba bal di jóge fu ne di fa dem loolu si ma bëgg mu leer si mun nañ ne moom xëy na yaay ji xamul nu muy expliquer le phénomène peut-être bal bi dafa loger ci espace boo xam ne mënuñ ko extraire waaw mënaguñ koo génnee waaye yaramu doomu aadama deret doo nga fiy daw bar mënul jóge fii di windeelu fu ne mu jaar fa loolu mënul ne waaw déggu li ma Assane bal da nga dem sax ñu dagg ko balaa am na lu ci rax Assane dama bëgg nga déglu baax li ma lay wax balu fetal cat di sew lay doon cat bi yor nga fital ñaata fital nga xaar rek ma wax la xam naa fital Assane xam nga dafa am bal am loo xam ne ay kii la débris de balle maanaam mooy bal bu tasee débris fer yooyu noonu yooyu sax mënul daw di circuler ci biir yaramu doomu aadama gis nga biir yaramu doomu aadama dara mënu fi circuler lu dul fi deret yi jaar ay veine yoo xam ne deret ji moo lay jaar soo xol bi di ko pomper nii muy dem ci cerveau bi di windeelu di ñëw nii mais am na loo xam ne xaaral rek dama bëgg déglu am na loo xam ne ngay jël nga teg ko ne nga déglu ba li ma lay wax yaramu doomu aadama dara ku fi dóor bal si digg ginnaaw gi lay mën na faa àgg waaw day déggoo mais loo fekk ñu ne day dox comme xam nga am na sax bu ko dóoree baax mën naa génnaat bal mën na li ko dóor bal génn bu ñu ko feneen dóoree à bout portant mën naa fël génn waaw kay waxuma loolu de ndax biir jëmmi doomu aadama bal mën na dugg génn dem am problème mais dama ne fois kii bu doole de fois Assane doo dégg li ma lay wax amul doole moo tax mën na la bal bi mu ci di wër maa dama ko fois tey ji fois dara bu tëddee fii bu yàggee day rës di tëdd di rës wala mu tëdd di boroxlu di dem wala ngay noyyi muy kii mën naa nekk biir yaram lu fi nekk da ngay gis ne am na luy dox fii même gars yi bu ñu lay opéré loolu waxi ko am na xam ne bala ñu laa opéré da ngay xaar quoi wala ñaana demal nga toog nee wala nga xam ne day déplacé waaw dañ ne non dafa naan Assane day am yaram dafa bul jaxase li ñuy wax yëpp nit ki mën a amee cancer mu am ay cellules yoo xam ne dañ ko war a dajale pour dagg ko balu fetal laa la wax bul jël wax ji di ko déplacé fu nekk loolu lépp am nit ki dafa nànk rek non non dafa nànk Assane dafa feebar ay feebaru cellule la maanaam feebar yi toll na fenn foo xam ne il faut ñu jox la benn traitement ba dajale ko ci benn zone dagg ko waaw moom ci lañ ne waaw non balu fetal laa lay wax dama ne balu fetal amul fu muy dugg di wër-wërloo ci biir jëm dama ne bal bi mën na loger ci partie boo xam ne extraire ko dafay créer dégâts yu bari xam nga da ngay gis ñu jam ko bal mu laal colonne vertébrale bi ñu ne bal bi bu ñu ko dindee dootul doxati ñu ne ko nañ ko fa bàyyi wutal ko ay traitement ba bal bi peut-être déplacé wu ay te bu ñu déplacement ay wax ay centimètres ay millimètres lañ lay wax mu déplacé wu ci ay millimètres ñu mun ko extraire loolu kay la rek waaw non da nga ne bal bi dafa nekk ci yaram bi di wër loolu daal moo tax taxawagut il faut mu taxaw fenn ñu doog ko mën a dindi nee na est-ce que nekkul bal blanc lañ ko dóor li ma bëgg a wax mooy médecin yi def loolu gis nga nit am na blessure yooyu am médecin waru laa bàyyi nga dem sa kër Sénégal ngay ñëw gis nit feebar mu ñëw ci médecin bi xam ne da ngay dee mu ne demal toog sa kër ñëw rendez-vous le 15 fekk xam ne le 10 da ngay dee mais looloo gën dama ne daa génn si lal bi donc lal bi dañ lay fayee li gëm ak li gënul bu la téye dañ lay fayeeku ba dootoo yor damay wax li jaadu ak li jaadu mais li ñu lay fayeeku mooy seer waaw dafa ndànk Assane boo yurut dañ naan demal sa kër boo yoree dañ la fay téye rek di la encaissé mais boo yurut dañ naan la yóbbul malade ba bër sàng gis nga même boo yurut ñu bàyyi la nga dem sa kër dañ ko boole ay ordonnances yoo xam ne moom nga jël xam nga lan mooy problème bi da nga feebar dem hôpital xam nga lii du sujet bi da nga feebar dem hôpital xam nañ ne doo dund ñu bind maanaam xam li nit ñi xamul mooy fii suñu hôpitaux yi dañ leen di càmbar ci seen taux de mortalité am na ñoo xam ne du ñu bëgg nga deewee seen biir hôpital ndax boo fa dee dañ la fay enregistré da nga faa deewee te dafay augmenter taux de mortalité hôpital bi yooyu dafay am moo tax souvent bu ñu xamee ne souvent da nga doo kii dañ mais bu ñu lay yóbbu tamit mais écoutez fa ñu lay yóbbu maanaam ordonnance yi te dootoo amati jàmm c'est man négligence du ma sax négligence médicale bi dama ne taxaw bi waroon am ci wàllu waaw
maanaam waroon nañ teg ci ay parents luñ leer. waaw bu fekkee ne dañu amul plateau technique. bu ko def intervention ñu évacuer ko leen da ngeen di wut moyen. ngeen yóbbu ko dëkk sàngam. wala ngeen fay tant de millions ñu opéré ko. c'est foofu laa doon bëgg a wax yaa ma yàggal fii dugal ma ci ay gaam yu bëri. boo ñëwoon nii kay leer fii nga ñëw kay leer na. beneen bi xaw ma histoire suuf si nu mu demee. mais gis nga bu nekkee ne li ñuy wax ñoom ñi dëgg la suñu autorité nañu bàyyi fu ñu gis suuf dagg ko. nit ñi fu ñuy dund dañoo soxla air respiré. ñun gis nga dafa am suñu benn xaritu Gane yi Dominique foofu laay tëjee. Dominique daf bi mu njëkkee ñëw Sénégal mu ne ma mais Diouf yéen ni ngeen di construire nan la ma ne ko ci naka mu ne yéen seen kër yëpp a taxaloo. mu ne ma luy loolu ma ne ko kër yi waruñu taxaloo mu ne ma déedéet mu ne Gana dañuy wax booy tabax nga bàyyi fii 1 mètre bàyyi fii 1 mètre bàyyi fii 1 mètre kër yi duñu taxaloo. mais pour nit ñi am espace mais xool fii kër yi nii la ñuy taxaloonte nii 150 Thiès sax tane na mais fii Dakar kër yi 150 mètres carrés yi nii ba ca mbedd ba mu am mbedd après nii ba ca mbedd léegi da ngay aménager quartier doo fa def espace vert doo fa def terrain doo fa def dara nit ñi di vous étouffer léegi nag dafa am zone yoo xam ne comme Médina terrain yi dañu cher dafay revenir ci point bi ñu wees la mairie yi dañoo bëgg xaalis dañuy bëgg di jël terrain yi di ko def ay centre commercial ak di ko louer pour am xaalis loolu dañ ko bàyyi nit ñi dañoo soxla espace pour dund léegi nag bu fekkee loolu c'est avéré ni ñu def ci Baye Fall bi ñu rayoon Pikine semaine passée na ko police def nañu xool lu yàgg na lu yàggut nañu def enquête mbir yu mel nii waratuñ ko bàyyi muy naax saay mbir naaw léegi dafa am sama benn xarit daf may yónnee sëñ abo Diop dafa ne naa ko nuyu dafa yónnee message dafa am heure bi ñuy enregistré waaw mu ne naa ko nuyu abo maa lay nuyu oustaz bu baax a baax abo wax nga dëgg waaw dama yónnee message dama abo waaw sama gars yi moom nitu waa solution yëpp la mu ngi noonu